mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax te di leen ñaanal tawfiq ak taysir. ginnaaw loolu nag ñu leen di fàttali ndigal loo xam ne kenn ci yéen waru koo fàtte muy ndigal lu jóge ci Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mahmoudan Diobé. Serigne bi dafa wax ne mi ngi fàttali mbooleem taalibe sëñ Mahmoudan ñi nga xam ne dañoo aju ci moom, góor ñi ak jigéen ñi. kenn ku ne ci ñoom barkeelu ya nga daa joxe ci addee yi nga xam ne moo jëm ci liggéeyu Daarul Karim, jëm ci liggéeyu pencum sëriñ Mahmoudan ma ñuy wax njaxaay, jëm ci addee yi nga xam ne moo jëm ci sëriñ Muntaxa xalif général des mourides. addee yooyu la sëriñ bi di soññee te ko soññ mboolem jabar gi yëpp. képp koo xam ne nii joxee gudd woon sa addiya mi ngi la ciy soññ, te dañoo toll nag yi jébbale ko moo tax mu cay soññee. képp ku ñëwagut woon ñëwal indil ko sa addiya. ñi ñëwoon nag ñëpp recensé nañ leen, bind nañ leen. ñi ñëwagul nag lay soññ ñu ñëw indil ko addiya ji. neen dañoo toll ci njabootuk sëriñ Massamba gi war a dajaloo ca kër sëriñ Maam Mor Massamba. kër gu ne ci kër sëriñ Massamba buntu kër bu ne la nga dajale woon nga indil ko nga indi ko ñu recensé ko. la war a jëm Daaru Karim ñu yóbbu ko fa, la war a jëm Njaxaay tamit ñu yóbbu ko fa, la war a dem ci sëriñ Muntaxa tamit ñu yóbbul ko. loolu daal lay sànni ci mbooleem taalibe bu ne man xam ne la saalihan fali nafsihi. kenn ku nekk la nga jëf suñu borom loola la lay fay. kon mi ngi leen ci soññ bu baax nag te yàkkamti ko loolu. jërë ngeen jëf.